dal leen a jàmm gannaaw prédiction yi ma amaloon moom Serigne Mara Niass ci lu jëm ci kii di Ousmane Sonko ca meetingu Mbàkke ba tey it génnaat na ci ni kat bu nu weesoo mois d'avril bi képp ku songate kii di Ousmane Sonko mën nga caa faatu te it mën nga caa amee yeneen. ndax dafa am lu garaaw buñ génnee weer wi ku ko songu faatu. waay maa la ko wax de nañ génn avril bi songoo ku ko songu faatu. Sonko bu ko kenn song waaw Sonko bu ko kenn song Sonko ku ko songu sànku waaye Sonko bu ko kenn song man nag dama lay alerte wax. kon mi ngi noonu loolu mooy kàddu gi nga xam te ne moo di Serigne Mara Niass jamono yëpp doon gis ci réseaux sociaux yi moom nag ma nga gën a fese ci fële ci TikTok la di fa defee ay live am nga caaju waaye tey yii ci plateau bi mu demoon la mu fa doon wax moo di lan ki nga xam te ne moo di Ousmane Sonko moom bu nu weesoo avril daal ku ko ci song di nga faatu wala leneen nekkaat leneen lu indi ab débat ci ni kat procès ba nga xam te ne ñi ngi koy waajal ci ni dañuy def appel ak ya ci aju nga xam ne kii di procureur jël na mbir ma ba yóbbu ko ja cour d'appel nga xam ne cour d'appel jamono yi ma nga sëgg ca mbir ma ngir xool ndax Ousmane Sonko dañuy yokk li nga xam ne moo di peine bi wala ndax da koy wàññi loolee indi yeneen ci débat lii dolli ko ci moom Serigne Mara mu génne ko di ko fésal ci ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ci lu jëm ci procès boobu nga xam te ne mi ngi war a am mi ngi amoon nga xam ni appel bet ku ci nekk yaa ngi dugal sa recours naam ñi nga xam te ñoo di ñooñu Ousmane Sonko ñoom avocat yeeg yi ci aju déposé gu ne ñi nga xam te ñoo di recours waaye kii di Mame Mbaye Niang moom nee na liñ koy dàmp dafa néew moom faaw ñu dolli ko dem na ba ci àjjuma ji weesu moom yabal na ay huissier ñu dem ci kër Ousmane Sonko ñi ni kat dañ koy saisir xool la nga xam te ne moom la fay am ay ci ay biens yoo xam te ne na mat ci 200 millions ngir moom mën koo jël waaye loolee mën na ni c'est peine perdue ndaxte ki nga xam ne moo di Khoureychi Thiam nekk ab basketteur ci fële ci États-Unis moom nee na woon waxtu woo xam te ne dajale naan ba ni lii la ñuy fay moom jug na ngir fay 200 millions yooyu nekkaat leneen loo xamante ne indi yeneen suscité ci toile bi waaye ki nga xam ne moo di Mame Mbaye Niang dañi 29 milliards yi faaw ñu jox ko ñu dàmp ko moom nag la ci yéeme moo di dañi du ko dugal ci njabootam waaye ci ci daara yi la koy yóbbu ak it ñi nga xam te ne ñoom ñi victime ci kii di Ousmane Sonko nekkaat leneen lu indiwaat beneen débat naam ki nga xam te ne moo di ka nekk fële ca France di Juan Branco moom mi nga xam te ne kii di Sénégal delloowaatan na ko nga xam ne bi mu ne cëpp ci aéroport lan joxe ndigal ngir ñu patamee ko moom itam laxasaat ko dugal ko ci ab beneen avion bu jëm ca Paris ngir mu delluwaat moom nag defaat na conférence de presse ci di tëkkuwaat ci naan kat dañ koo ragal ndaxte bu boobaa war nañ ko bàyyi mu ñëw plaider ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko loolaat indi yeneen waaye daal lu am ba des moo di mbir moomu jamono ji ñu koy topp de près waaye daal la am ba des moo di ni ak yi nga xam te ne moo di Ousmane Sonko ak recours boobu njortees na ni ci fan yu néew dina wuuri dina xam li nga xam te ne fa la waan di mujjee ak ay gëtëm ki nga xam te ne nag moo di Serigne Mara moom loolu mu wax nekkaat na leneen loo xam te ne dolli ko na ci nekkaat leneen lu doy waar ci lu jëm ci Sonko yooyu nga xam te ne mi ngi am manifestation yi gee ci aju nga xam ni ñoom waa Yewwi Askan Wi à chaque fois ñi ngi tëral seeni plan d'action yoo xam te ni du jëm ci lu dal ci kaw ki nga xam te ne moo di le président de la République monsieur Macky Sall.